xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD di fi teewloo ay xibaar la ca gën a fës ka fi nekkoon ministre télécommunication di maître Moussa Bocar Thiam ni ki tey ji moo nekkoon invité RFM ni ki tey ji ci 15 décembre 2024 daal dinay addu wax ci radiation ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias foofu ca mairie bu Ndakaaru moom nag mu jàpp ne loolee nag nekkul yoon benn yoon waaye itam rawatina ki nga xam ne nag moo ko daal di def mu di préfet bi moom mu jàpp ne préfet amul benn droit di dàq ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias foofee ci mairie bu Dakar waaye nag loolee ka ko waroon a def du lenn lu dul décret ki nga xam ne nag moom moo di président de la République Diomaye Diakhar Faye kon nag moom Moussa Bocar Thiam nekkoon fii télécommunication ministre télécommunication moo daal di wax lu ni mel ni ki tey ji foofee ca RFM ginnaaw gan gamu fa doonoon daal di yëkkati yooyu kàddu wax ci réaction am ne li nga xam ne préfet def na ko nekkul loo xam ne yoon la te du préfet moo am loo boobu lépp dogal di génne ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias ca mairie bu Ndakaaru loolee nag président de la République moo am dogal bu ni mel te defu ko kon nag mën nañoo jàpp ne bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Bocar Thiam mën nañoo jàpp ne Barthélémy Dias dafay wéy di nag maire bu Dakar waaye itam lii ab laaj la bu sampu ndaxte ki nga xam ne moom moo di njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu signé woon boobu lépp décret ne jëlee na ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias ca mairie bu Dakar bu boobaa mbaadu jur coow waaye itam méngale ko ak ki nga xam ne nag moom moo di njiitu réew ma fi nekkoon di Macky Sall ne moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñooyam kiif loole nag dama jàpp ne Moussa Bocar Thiam loole rek la bëggoon bu ko njiitu réew mi defoon rek ñu wax ne ka fi nekkoon ak ki fi nekk ni ñoo bokk même lu ñuy def waaye itam tëkkale leen mu di tëkkale Macky Sall ak ki nga xam ne moom moo di Bassirou